boo xam ne tey juste rek pour topp li nga xam ne moom li naan justice pour maire bi jot këram lu waraloon ndaje bi tey. waaw daje bi waa koñ bi ñoo ko woote woon si au dernier moment sax lañ ko yëg c'était un point critique. d'accord ñu ñëw gis ay cadre rod na fi gars yi suñu ne loo xam ne dégguñu ko ci woon kon dafa mel ne ba tey yéen a ngi àpp yéen moom kër gi yéen a moom. waaw kër gi moom macha allah yaakaar naa ne même la justice d'après tous les éléments war nañ xam ne que ne kër gi ñoo ko moom donc c'était un point de sit-in boo xam ne waa koñ bi ñoo ko woote woon juste pour faire appel à la justice de trancher dans cette affaire parce que y a urgence comme je l'ai dit la maman est âgée de 78 ans macha allah et puis dañ ko expulsé ci këram fi mu nekk nii instant yi dañ ko aal donc y a urgence on veut juste que le dossier soit vidé. mais ba tey li ma jaaxal bi ñu rombee ci kër gi ñu ngi gis waa ji monté ay caméras de surveillance di gën a dëggal ni moom ba tey jàpp na ni moom. waaw loolu moom je pense que ay biram la quoi. d'accord tam xool nañ ci weewu bay tam ñu ne sa sœur bi tam il paraît que nekkatul ci kër gi génn na ba ko kër gi yooyu loolu ci mën nañ ci ay leeral. non loolu yëpp dara leeruma ci parce que sama sœur bi depuis on a eu aucun contact woowuñu téléphone ñun tamit woowuñu ko. sa yaay nan la koy dundee mu jur ko mënu koo gis ci la gis yow nan la koy dundee moom en tant que yaay. non c'est très difficile képp kuy jigéen képp kuy yaay képp kuy doomu aadama xam na ne c'est très difficile comme on dit doom bu doon koo xam ne que ne dafa lu mu safaanoo ci xolu yaayam doom rek lay mën a nekk voilà deretam la c'est très difficile mais on essaye d'être là pour elle voilà. boobu ba léegi sa yaay fi ñu ko abal mi ngi fa nekk tey bu xëyee romb kër gi tam nan lay dundee loolu aussi foo xam ne yaa ko moomoon. non moralement c'est très difficile la maman elle est abattue elle ne se fait pas à l'idée dafa metti daal dafa metti chaque fois day toog nee na vraiment justice na ko dimbali setal deram parce que Abdourahmane li mu wax mooy moom dafa koo jaay kër te moom xamul lu ñuy jaayee kër mësul jël xaalisu Abdourahmane donc chaque fois li muy wax mooy que ne justice na ko dimbali setal deram. seen côté doom baay itam seen taxawaay ci mbir mi lan la aussi. non macha allah ils sont debout plus que debout donc voilà. ban message ngay wax justice ñu xam ne tam maire bi sonn na te il est âgé aussi. waaw li may wax justice juste mooy que ne vraiment nañu dimbali ñu vider ce dossier nañ ñu woo ñu àtte tous les éléments sont réunis pour que justice pour que droit soit dit donc voilà nañ ñu dimbali ñu vider dossier bi parce que y a urgence la maman elle est vieille macha allah de fi ñu ko dëkkal instant yi dañ ko abal de trois tous les éléments sont réunis donc nañ àtte rek nañ àtte dëgg. jërëjëf Awa. jërëjëf merci Fadel. voix bi baaxul. salaamaaleykum. micro yi est-ce que daal. salaamaaleykum. salaamaaleykum. donc par ma voix ma leen di wax ne que ne vraiment toute la famille Ndiaye vous remercie. parce que point de sit-in bi comme ni ngeen ko gisee waa koñ bi ñoo ko tenir et depuis que les faits ont lieu kenn tëddul kenn nelawul macha allah vraiment on ne peut que remercier amuñu moo bu gën a diis jërëjëf donc ñu ngi wax waa koñ bi yëpp toutes les habitants des Parcelles Assainies particulièrement waa 14 jërëjëf du soutien donc comme vous le savez tous. Procédures ils sont pendant devant la justice sénégalaise et on a confiance en notre justice donc lenn rek la ñuy ñaan mooy y a urgence actuellement y a urgence parce que fi ñu nekk nii dañu ko aal y a urgence parce que la maman est vieille y a urgence parce que ñaawtee fii ci laxasu dafa bàyyi donc on veut juste que justice soit dite on a tous les éléments réunis. Vraiment on a tous les éléments réunis donc lu ñu ñaan rek mooy que ne justice na constitué wu vraiment de libérer dossier bi surtout le pénal mu vider ce dossier comme ça le juge civil va constituer ñu jàll ci leneen parce que metti na yàgg na et comme dem nañ ba génnee maire bi këram y a urgence voilà gisoon nañ ko ci poster yi des images yoo xam ne que ne ñun ñi neexuñu elle est très vieille macha allah. voilà te Abdourahmane Diouf daf ko tuumal ne daf ko jaay këram donc nañu leeral deram justice a tous les éléments pour vider ce dossier donc na ko vider voilà ñu ni dénoncer aussi juge référé bi cette décision d'expulsion qu'il a donnée ñëpp ñi def droit xam nañ ne que ne lii vraiment ñaaw na parce que en justice ñëpp xam nañ ne que ne le pénal tient encore une fois en état le civil et il y a une sérieuse contestation mënoo fekk nit
ku dund pendant 40 ans ci kër na expulsé ko or que en favori à une personne boo xam ne 2010 la dëkk ci kër boobu déjà loolu rek dafa ñaaw xel. Voilà léegi nag ce qu'on veut juste mooy que ne justice soit faite nañu dimbali que justice vraiment libérer dossier bi nañ ko vider voilà on a confiance en notre justice comme on dit jubal jubanti lañ woote ñun ñoo nekkoon les jeunes yi nga xam ne que ñoo nekkoon ci mbedd bi ñoo fi teg le mouvement Sonko et Diomaye donc vraiment buñ ñu décevoir voilà on a commencé l'année même avec cette histoire donc vraiment ça doit servir d'exemple ñu xam ne que on a vraiment rompu avec l'ancien régime voilà ñëpp xam nañ ne ci xew leer na faute yi bari na macha allah donc mi ngi noonu justice bu bëggee àtte suba léegi tous les ñi nga xam ne que ñoo bokk ci dossier bi ñu ngi nii taxaw nañ donc nañu àtte voilà et ñoom dégg nañ ko ci conférence de presse am bi ils ont entendu le gars déjà acte de vente bi mu ngi naan 13 millions la ci bind moom sax ci waxam yëpp nee na benn 6 millions la joxe un 6 millions empoisonné xaw ma cadeau empoisonné la xaw ma dette empoisonné la xaw ma comment appeler cela mais yàlla baax na beneen bi mooy que ne ci conférence de presse bi ba muy jëm mu ngi bàkku je voulais vraiment parce que xam naa dina ma seetaan mu ngi bàkku naan jaaye àddina ñëpp dañ ko bàyyi jaaye àddina ñëpp dañ ko bàyyi ngir ndax man di bàkku ma lay wax Abdourahmane Diouf gis nañ fi Firawon gis nañ fi ku ne bu dee yow loolu lay bàkkoo yàlla moo la ëpp doole te yàlla nañu yàlla ak teg yow ñu remercier waa Parcelles Assainies yëpp jërëjëf. waaw kon mbokk yi waxtu bi ñu joxoon mat na sëkk te dañuy bañ a tooñ te affaire bi xeexu mbott la kenn xamul fu muy jugee instant bi nag waa ji fu mu jaaroon ba ndax maire bi jaar fa ba xërëm jaar fa ba meew danañ ko jaar ñu nit meew xërëm ba jëlaat kër gi incha allah jërë ngeen jëf. waaw asalaamaaleykum mbooloo mu Unité 14 maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp man damay ñëw pour témoigner parce que ñun am na loo xam ne fekk nañu fi parce que ñun fi def nañu plus de 40 ans fii ci koñ bi kon donc li am kër maire Nogay ba yëpp ñun xam nañu kër gi nu mu sancoo noonu la nekkee ba tey parce que keroog ci ay waxam neen dafa terrassé kër gi yëkkati ko dem leen xool ndax kër gu ñu terrassé dina mel ni mu mel nii dam na ñëw xool kër gu mu terrassé bi ñu terrassé ndax mel na ni mu mel nii donc moom nañu may maire bi ñëw dëkk ci këram kon ni ko gars yi waxee na génn ci biti jox maire bi ñëw moom li mu moom na justice àtte que justice soit faite population 14 dañu ne na justice soit faite nañu àtte dëkk bi moom la ñu soxla dëkk la ñu soxla na dëkk bi taxaw waaw merci beaucoup masala ko sori da nga am problème ci sa biir néegu sëy moo xam kattan bu néew la wala manqué man yu wala sax jafe-jafe yi gaaw a daanu seen gam kàttan nag dafa ñëw pour saafara leen bépp tawat bu nga di jàkkoonteel ci seen néegu sëy ku bëgg ci gam kàttan boobu da ngay woote ci 77 490 09 20 ak seen gam kàttan jàngoro yi sëy dafa jeex tàkk ci même réew.